sëriñ baara booy sa maam fa jaaja moo ca gën a gaaw lu wax borom mu ni waaw day fal di fal ci lu gaaw sëriñ ñëwul nag da ngay maasale jàpp ñëpp maasale fonk ñëpp maasale téye ñëpp lu nit nuru ku sagar wala lu nit nuru ku doyadi bu mu doyadi ci yow bu mu sagare ci yow sunu borom subhanahu wa taala daa woo Seydina Jibril ba mu ñëw mu yebal ko daaru dunya na ko demel daaru dunya indil ma fa loo xam ne yow yaa ko gën Seydina Jibril ñëw daaru dunya wër ba son daal demaat ci sunu borom na ko gisuma dara koo xam ne man maa ko gën yàlla ne ko delluwaatal mu delluwaat daaru dunya wër ba sonn gisul dara bi muy ñibbisi ci boromam mu gis benn xaj boo xam ne dafa faatu ba wow ba tàmbali yàqu mu ne teemaa jël xaj bi kon yóbbu ko ba ma demee présenté ko suñu borom na ko kii daal jàpp naa ne maa ko gën bi mu demee ba di ko jël xelam yedd ko mu bàyyi fa xaj ba daal di demaat ci boromam bi mu demee ci boromam ne ko dangaa gisut kenn mu ne ko gisuma kenn borom bi laajaat ko mu ne ko gisuma kenn waaye bi may ñëw de moom gis naa benn xaj boo xam ne waaxu naa dem ba di ko jël moom pour indi ko ci yow ma xalaat ne est-ce que maa gën xaj sunu borom ne ko xaj boobu boo juumoon ba yanu ko indi bis boobu laay génn sa tur ci turu malaaka yi sa kër mooy sawara loolee kon li ci doomu aadama war a jàngat doomu aadama kon wër te taxaw ci sa kanam rek ngay xalaat yow ngëneel sa digganteeg moom waaw doomu aadama bu mu mënti doon nag ci àddina même ki sukk jébbalu ci yow aslamtu nafsi bul xalaat loolu sa digganteeg moom waaye nag am na fu yàlla àttee inna akramakum indallahi atqaakum mën naa am ci sunu biir loolooy tax nga nangu lool dama koy faral di wax ni taalibe yi da ngeen bàyyi xel ka ne yax bu rëy ak yax bu sew amut fenn ñun ñëpp kay dañuy bokk di yax bu rëy wala ñun ñëpp ñu bokk di yax bu sew ndax cosaan nga fa mu juddoo sunu maam Aadama ak Hawa ba fii may wax ak yéen ñi laneen raxaatu fi ndox ban suuf la doomu aadama di gëne moroomam nag moo koy liggéey digganteem ak boroomam fii ci daaru duniyaa nag yàlla dañu fee indi ngir ñu lijjanti ëllëg kenn du dem ba ëllëg di lijjanti foofa déedéet fii lañ koy lijjantee ëllëg ay lijjanteeg ay arrangement amutu fa wure ba dem na këng foofa lay xewe fii nga koy lijjantee avant ngay àgg foofu fii nga war a jóg topp yàlla nag mooy topp koo xam ne dalay wommat jëmale la ci yàlla topp yàlla mooy topp koo xam ne su la gërëmee yàlla gërëm la ndax Sëriñ Tuubaa firi na ko bind ko ci mbind mu leer alxuraan nettali ko jaam dana dem ba ku ko jëfal daa gis ne jaam bi la jëfal waaye yàlla la jëfal dana dem ba ku ko ñaqal daa gis ne jaam bi la ñaqal waaye yàlla la ñaqal loolee moo waral lii tey Sëriñ Tuubaa indi ci diine lislaam ndax ku ne xam ne yonente bi muy génn àdduna dafa am rangooñ gu gudd gu jóge ci maanaam bëtam wàcc ba ci sikkinam rangooñ googu wax nañ ne diine ji la doon jooyal ci la ko yàlla woon maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa ne ko dinaa tibb ci sama jalaal ak sama jamaal ak sama kamal wàcce koo xam ne dana suuxat diine ji ba yomal xiyaamatil akbar te xaddu ci dam ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa fi mu jaar ci àdduna fépp maanaam yaama neexug yàlla la waaye du rëyi pexe du bëri man-man mënta nekk tubaab bii lu waaye rëy ay pexe ak bëri man-man soo jàkkaarloog moom weekend samedi ak dimanche mu sànk la waaw samedi ak dimanche ku weddi nag laajal ñi demoon ba natt seen bopp defe na am nañ doole fan mujj ak ñoom nga mën a lim 70 personnes yoo xam ne kenn ku ci ne bi nga jàkkaarloog moom fa nga mujjee mooy li koy waaj waxee rek waaw Sëriñ Tuubaa wax na ne am na fu ñu ko dugaloon ci Gabon avant muy def dara juróom-ñaari góor yàlla yéen fa dugaloon ñoom la boole seen i yàq jullee leen ba pare doog a continuer la muy def ndax àll boobu bokk na ci weñ yi naaw sax dafa am poison weñ yi naaw ak yooyu xobi garab yi wadd di la dal dafa am poison lu la ci dal rek da ngay feebar faatu ci àll boobu noonu loolu moo fa xewoon nga def fa ay weer ak i at ba ni nga génnaat yaa ma neexul yàlla moo la fekk si foofu waaye du sax man du sëg lay pexe tubaab bi jël balu fetal dóor la ko ci bopp nga dee dafa defe ne moo la rey moom mais rëyu la nammeelug sunu borom moo jaare foofu sa ruuroot mais rëyu la ki jël paaka jam la defe ne moo la rey rëyu la nammeelug sunu borom moo jaare foofu
sunu borom rek moo xam fan la ruu nekk ci doomu aadama te ruu mooy rot doomu aadama mën a faatu su ko neexoon junniy paaka lan lay tiim di la jam te sa ruu du ma sa rot ci kërug àdduna gëm yàlla nag ab jullit tawhid da cee bokk tawhid nag mooy xóotal sa gëm yàlla loolu la wax ci jaamum yàlla rek lu mën a nekk la waaye ab jaam tamit du def rek ab dof jóg lu ne tëll nga riir topp ko bu yàggee nga topp lu dara nekkut looy topp da nga koy gëstu lamb ko peese ko xool ko ba xam ne ne lii lu set wecc la daray lëndam amu ci nga doog koo topp ngir mu womat la jëmale fa yàlla surtout fii jamono toll nag seytaan yi ngi woote jëm fu ne lu ne bari waaye kuy jooy ci musicien di jooy ci mbër di jooy ci artiste di jooy ci kii nga la nitug yàlla nag war naa mën a nekk li ñuy jànkoonteel yéen ay taalibe ngeen mënu leen koo xam ndax toogu leen suñu place waaye yàlla kese tax su ma nee leen xëy na tey guddi tey gi mën naa nekk ci juróom-ñaareelu guddi goo xam ne juróom-ñaareelu guddi goo xam ne man juróom-ñaareelu guddi goo xam ne guddi gu ci ne bu ma teelee tëdd ba teel a tëdd maanaam 6 heures du matin la julli fajar ba pare te mënoo tëdd 6 heures du matin tamit maanaam nelaw ba tisbaar weesu ndax heure fi 8 heures suba jote wala 9 heures rek am na ñu jóge seen kër ñoom ñëw toog sa kër yow di la xaar xamuñu noo fanaanoo te mënoo leen ni bañ a gis recevoir leen ndax li leen yëkkati ak li leen indi ci yow mu metti mu neex mu naqari da ngay jaayante jóg laal ndox def la ngay def si sa diggante ak sa borom génnaat continuer di wax ak ñoom ba waxtu yu may wax ak yéen démb doo nga ci guddi yaakaar naa ne ñi fi nekk te nekk ndar xam nañ ne ba may génn ca la mel nii 4 heures du matin jot na kuy xalaat sa borom nag wala nga am sa cër ci sa borom xanaa du ne la fajar gi benn waxtoo ci des nga tëddi nelaw di nga bàyyi ba jox sa borom li mu moon boo ko joxee am na loo warloo sa digganteeg moom bala nga koy def jant bi xar bu jant bi xaree jaam yàlla yu toog di la rang suba ngoon bu dégg bëccëg xanaa doo leen yemaleeg ay xare ki bëy fokk nga génn wax ak ñoom recevoir leen ndax Serigne Saliou daana wax ne ñii di fi ñëw di ma laaj yéen ñii ngeen may tëj di bañ ma gis leen bàyyi leen ñu agsi ndax yàlla bu ko neexoon mu boole ma ci ñii rang di laaj yàlla ku ko xam di nga ko dégg xëy na ku ko xamul mais yàlla moom ku ko xam di nga ko dégg. dëgg ca yàlla la nekk xol bu set wicc di teewlu di bige di bànneexoo màgg suñu borom bi jaww ji nag fépp fu mu dem wala mu teew fa wala mu jaar fa yërmaane kese la. mi ngi noonu yàlla moom ni ma leen ko waxee rek dara sëfu ko waaw te lu mu def tamit dara du ci fekk te li mu bëgg rek loolu lay nekk ma waral kon gën leen a xamaat seen bopp bu baax taalibe yi fonk tamit jaamu yàlla moytandu ko ay tereem jaamu yàlla nag benn jiituwu ci jaamu yàlla yi rek jaamu yàlla lan wax jaamu yàlla benn jiituwu ci jaami yàlla yi méthode bi ñu leen woo saa su ne dinaa leen koy faral di firi bàyyi faal mooy ki bàyyi lépp faale yàlla mën ngaa dégg lu ne waaye xamal ne li nga faale looloo mat a faale mën ngaa dégg lu ne waaye xamal ne fi nga dox jëm foofu mat a jëm mën ngaa dégg lu ne waaye xamal ne ki nga lebal bu la fayee nga rus Baye Fall mooy ki xam sikki si ba pare maanu ci Baye Fall mooy ki ñuy tooñ ba pare muy jéggale te du tooñ Baye Fall mooy kii man ba pare du nii wala doole Baye Fall mooy kii tane ba pare di dimbalee Baye Fall mooy mën a am muñug suuf te ku ne xam ne ne suuf lu yàgg ci moom mu def la ngay suuf suuf si ñu taxaw tey lim ko dës si àddina bari na lool tali yaa ngi ci kawam étage yaa ngi ci kawam oto yaa ngi ci kawam lépp a ngi ci kawam waaye nag daa mën a muñ rek ndax isa zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha bis dina ñëw yàlla na ko fii laa la yabloo lu nekkoon ci moom rek bu boobaa moom dalay dugal ci biiram moom suuf lépp tout luy taxaw lu ne rek loola waral suñu borom naan lu ma sa wow lu ma sa tooy dina ma sa wow lu ma sa dund dina ma sa faatu te ñoom ñëpp ci biir suuf la leen di delloo kon it Baye Fall war naa am muñuk suuf loo muñu doo fekk njariñ la Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee ci sëñ Touba famille ba mu jógee ñëw ci sëñ Touba ëllëmoon na lool ay mbokkam ak ñeneen ñi demoon Ndar borom dëkk bii ni mu toppee woon sëñ Touba te ñu bokk benn baay
maam Cheikh Anta noonu ka saari ka naka noonu ñu bokk benn baay ëlëmoon na seen i mbokk waaye tey di résultat yi seen i mbokk xam nañ ne lan nekkoon mooy dëkk bii de bu ne la rek sëñ Tuubaa ko moom jëf ju rëy jëm fi jëf ak i naaram nga dem gaawaan ñu ne la rakka ma ko moom jëf ji ak naali da ngay xam ne maanaam yàlla miy séddale ngor kenn mën koo gën a gore yàlla miy séddale ngor kenn mën koo gën a gore kon nanu doon ay jullit yu laab te sellal doon ay taalib yu dëgg te dëggal di rafetal sunu ànd di rafetal sunu nekkin di rafetal sunu dëkkin dafa guddi moo tax waxtaan wi mënoon naa gën a yaatu waaye soxna Fatou soxna Marème sëñ Bekaay maa ngi jël samay nuyoo ngeen tegal ma ko ci seen loxo waajur yi sant naa leen gërëm naa leen ci niñ leen jàppalee ci sama diggante ak yéen ak niñ leen tettee waaye ngeen tasaareel ma ko tamit ci koñ bii ngeen xam ne heure bu ñu fi ñëwee ñëpp génn àndandoo di sant yàlla ak guddi gi Maam Mor sa mbokk yi nga àndal ñu jóge sagata nang nga leen santal ñoom ñëpp gërëmal leen ndax guddi na lu baax rek leen tax a toog maanaam ba waxtu wi Moustapha moom yàgg nay teewee guddi gi waaye sa mbokk yi ci des nang nga leen santal gërëmal ma leen ndax lu baax rek am solo te it dañoo jàpp ne waxtu wi fi mu toll tembe nelaw neex na ci lool waaye nga jaay say nelaw jox ko sa borom yàlla na yéex ci ñëpp ku ci dem bay wujj sa borom ñu la koy won boo sañoon jataay yu mel nii dana bari lool ci film ba ak vidéo bi ndax kenn ku ci nekk bi nga juddoo ci sa biirum ndey ba bi ngay wujjoo yàlla sa borom bi nga mesuré lu fi jaar rek su faatu jotee dañ la koy won wala waral nit ak ruwam di wadd muy xool benn place li mu doon dund ci àddina ak fi mu jaaroon ak jataay yi mu doon def moom lañ koy won ci benn film boo xam ne du xoosu du fullu du maanaam du toj ndax kii dëpp ma lii tey di sama taalibe bu xarañ bu subaa bu leen xooloon ci internet bi rek di ngeen gis mu def ci yéeme sax sànni ko ci internet bi dugal ko ci waaye jamono mën naa dem ba loolu di am ay xoos-xoos wala ay full wala ay kii waaye ñu ne yàlla booleel lu àddina yàgg caméra yi ñu yor ñoom dina ci filma soo duggoon ci suufub lan sax mi ngi lay jël àddina ñoom ñu ngi wéet ak yow dina jël ca loolu te moom mi amaana su ma duggoon ci biir néeg bi tëj néeg bi mën naa am li muy jël dootul mën a feeñati kon ñu bàyyi xel ci ñooñee yàlla boole ñu te li ñuy jël dañ ñu koy présenté suñu diggante ak suñu borom suñ waree jëf mu nuru lu ñaaw nan xalaat loolu suñ waree dox mu nar a ñaaw nan xalaat loolu suñ naree wax mu nar a ñaaw nan xalaat loolu sa làmmiñ wi jaayanteel bu ci wax mukk lu ñaaw rawatina jëm ci doomu aadama sa tànk yi jaayanteel bu ci doxi mukk lu ñaaw lu bon rawatina sa jëmmi bopp sa dëkkandoo sa nawle sa mbokkum taalibe sa mbokkum jullit ku mu mënti doon ci àddina amal ak jaamu yàlla rek jëmale ko ci moom waaye bul am lor mukk jëmale ko ci moom lii soo ko defee sunu borom alaysa allah bi ahkami haakimina mooy attekat bi nga xam ne du jéng du juum du jaawale jëfi kenn ak kenn ñu bàyyi xel bu baax a baax kon soxna Fatou ak soxna Marème ak sëñ Bekaay ak mbokki taalibe yi nga xam moom yéen a bokk ak ñoom wasila dañ leen wuy si ñëw jàpp leen te loolu mooy li war dama bëgg ngeen jóg àndandoo ku ci xewle na jàpp ne moom moo xewle ndax bokk yépp bokk pas-pas moo ci gën a sori ndax mooy bokk tawhid te tawhid kenn du ko kafe ponk la boo xam ne kenn du ko laal diine bu doonu mbaar kenn bi ci ëpp solo mooy kenn ab tawhid xam ngeen ne mag yu toll nii toog ci baas bi ba heure bi te koo ci yónni woon léegi Tuuba mu jóg du tëdd ci lal te demul tawhid rek mooy li man lool te ñoom ñi guddi yi may wax am na si ñoo xam ne guddi yëpp daanaka ñoo ko àndandoo kon soxna Fatou yaag soxna Marème ak seen waajur yu ngeen dëkkal teraange ji ngeen di def ci bis bii gis nañ lépp tey it yëg nañ ko ambassadeur nag am na lu mu wax léegi yàlla danoo boole ci sët Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñun nit duñu defal teraanga ñu koy faye ay wax nit duñu defal teraanga ñu koy faye ay wax ndax teraanga am na lu ne ci kawam te yàlla yor na ko yàlla tamit am na jaam yu muy waxal kon ni ngeen ko waxe rek dama ne amul benn taalibe boo xam ne ni wala nga di soppe wala xarit wala nga di am di jaam man jaral naa la dara ba yëg ko ci sa bopp te yàlla du la jaral dara
amul benn taalibe bi wax man jaral naa la dara ba nga yëg ko ci sa bopp nga ànd ak man at yu néew te doo gisug soppeeku koo xam ne ne xamoo fu mu jóge ci yow loolee nag lu nekk ak ñun la waaye bëgg naa trop ngeen am ay bis yoo xam ak ay guddi yoo xam ne seeni jëf moom na cay bari bu leen ci yërëm seen bopp benn yoon bokk na ci bisub màggaluk Sëriñ Tuubaa gi bokk na ci bisub màggalu Mbàkke Kajoor bokk na ci bisub ñaar fukki fani koor gi muy màggaluk Waadaan amaana fi mu toll nii mooy njëkk a ñëw waaye bis yooyu képp ko ànd ak man bu leen ci yërëm seen bopp ci lenn li tax ma wax leen loolu nag bu doon ab boro boo ci dugalee ñaar fukk ka la koy fay bu la koy fay du la fay ñaar fukk téeméer la lay fay kon loo ko mën a lebal jiiñ ko rek ndax bu lay fay am na ci bis yoo xam ne nag amaana bokkul ci bisi ni ñaan dañuy tibb di joxe am na ci bis yoo xam bokkul ci bisi ni ñaan dañuy tibb di joxe ndax yàlla am na ci loo xam ne da koo teg nee di ko jaay muy marchandise ku ñaan ñàkk soo jëndee am waaw ku ñaan ñàkk soo jëndee am kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci yenn kàddu yuy jóge ci sunu làmmiñ di dugg ci seeni nopp ndax am na ci loo xam kenn du ko firi dañ koy caax ndax baatin kenn du ko weer waaye gis naa leen yéen ñëpp ñu jóge Dakar mbokki Cees yi ñëpp gis naa leen ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax li nekk seeni xol bi hablin waridin yàlla moo gën a jege jaam bu ne bu mu xolam yàllaa ko gën a xam suñ ko laajee danañu ko jox ñu tasaare ko ci kàttanu yàlla sëñ Moustapha ñu ngi lay dalal di la xamal ne dangaa gore rek waaye sëtub Sëriñ Tuubaa nga te ñun yow xam nga ne fu ñu gisee ku sant Mbàkke ñun li doon suñu yéene rek mooy taral ko ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ngay ko ñàkk kañaan bëgg ma te yàlla rek tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa jàpp ma te yàlla rek tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa barki dem moo njaay rek wax nga ma loo xam ne xam naa ne Sëriñ Tuubaa rek a tax ku ne xam ne Mbàkke ni doomam mel ak ni mu ko fonke ak ni mu ko bëgge barki dem moo njaay rek bi muy wax ak man téléphone ma laaj ko sa taaw ak ki topp ci taaw bi li nga ma wax mooy ña nga Tuubaa ca kër ga su fekkee da nga leen di teewoo daal yónneel sa taalibe mu dem jëli leen ñoom ñëpp nga yóbbu leen ca daara ja wala foo leen yóbbu baax na loolu ak doy loola ak wóolu ak xam ne bëgg nañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa maanaam rawatina ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga bëgg ñoo dimbali maanaam jël ak njaboot goo xam ne ay sët Sëriñ Tuubaa la na ma am jox naa la ñii loolee lu rëy ci ñun la te nii nga yàgg ànd ak ñun wax dëgg yàlla foo nu fekk dinu teral ak dinu yëkkati ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa waaye yow it ñu ngi la koy delloo bu baax a baax di wax taalibe yi tamit fu ma nekku te ngeen gis ko fa tamit jàpp leen ko te fonk ko te yëkkati ko ndax sëtub Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Mbàkke Saalum mi meññ maamam moo njëkk a seede Sëriñ Tuubaa ci maanaam ahlu Mbàkke di ngeen dégg Musaa Ka di ko wax ci taalifam bu siiw boobu noonu waaw naan Sëriñ Mbàkke Saalum moo ko seede woon maamam la moo ko Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp ni maam Cerno xàlle fii am péncam nekk noonu la xàllem péncam nekk fa noonu la Seex Anta xàllem péncam nekk fa Sëriñ Tuubaa nag mooy carrefour bi nga xam ne ku agsi ci moom ak daj dëpp la li yàlla dëxañ ci moom la mbindeef mënta xam li waral loolu exemple bu ndaw laa ciy jox sama maam sëñ Jéeri Waadaan bi muy ñëw di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa dana ko yàlla nee na naa ñëw jot na yàlla nee na naa ñëw ci yow jox la sama bopp ñëw jot na ndax juróom-ñeenti weer moo ma dese ci kaw suuf te ku àndut ak yow ëllëg yomal xiyaam bu la neexee nga soppi dëggam woowu aw fen te du ci man dara ndax yàllaa ànd ak yow daan na ko looloo ma indi tudde ko fukki doom ak ñaar te giseegut ak Sëriñ Tuubaa fukki doom ak benn la àndal ndax benn bi dafa gàntu fukki doom ak benn la àndal jóge Waadaan gi dem Njaareem bi mu demee Njaareem jébbalu jox ko boppam keroog la Sëriñ Tuubaa jox doomam yépp digal na leen dem leen nuyu seen maam seen bàyyi Jéeri Waadaan keroog am na ay mbir yu fa xew sax doomi Sëriñ Tuubaa yi ñëw jox loxo sëñ Jéeri Waadaan kenn ku ci nekk ki toog nii ci wetam la sëñ Jéeri Waadaan wax kii ku mu doon mu ne ko kii mooy diw mu ne ko sun borom nee na yow dangaa war a sori sa baay xëyum fasu naaru góor loolu la wax sëñ Modou Moustapha bi sëñ Modou Moustapha génnee loxoom wax na ne sëñ Fallou dugal loxoom mu ne sëñ Fallou suñ borom nee na sa baay daa war a ut am ponkal boole koog yow foo jëm mu yanu say bagage bi mu loxoom génnee sëñ Basiroo dugal loxoom mu ne ko sëñ borom nee na sa baay dangaa war a toog ci sa wetu baay fu mu noddee nga li xaamal ko loola waral bind bu rëy bu sëñ Basiroo mi nanu baaxee xadim ndax jege gum jege sëñ Tuubaa li mu mën a nettali kenn mënu ko nettali ci sëñ Tuubaa wax na ne bi mu dugalee loxoom
ba génne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom guy mi nag Mbàkke Kajoor moo dugal loxoom bi mu dugalee loxoom mu ne ko yow a kan mu ne ko moom la ñuy wax Mouhamadou Lamine Bara mu téye loxoom ba si yàgg mu ba max loxoom ne ko yalax bàyyi ko daal na ko yow sunu borom nee na naa maandu ci sa mbir kookee nag ba fii may wax ak yéen ba fii may wax ak yow nii ku xamul sëñ Bara rek mooy dugg ci biir 18 am wala biir njabootam man de li may doon sëtub sëñ Bara ki mujj juddu tey am naa bët bu ma koy xoolee ci biir keppaaruk sëñ Bara ki mujj juddu tey te sëñ Bara di maamam man am naa bët bu ma koy xoolee ndax nag ki dem Dakar dem Mermoz am fu mu jaar maanaam min ruqya bokkut ak ki dem Dakar yam maanaam Tëngéej daal di wàññeekuwaat bokkut loolee nag ab caax la bu ko defee yéen taalib yi daal ngeen gën a góorgóorlu te xam ne muy guddi muy bëccëg ñu ngi leen teg suñu bët bii waaye nag dafa am loo xam dinaa leen ko faral di wax léeg-léeg nga am yéene lool waaxu wala nga tibb bëgg a jëf ci taalib yi sa borom laaj la question boo xam ne moo la ko gën a xam mooy danaan la ana fu mu la féete wala ana lum la defal bu boobaa nag lay amatu fa ndax moom mi la koy laaj moo la gën a xam kon na ngeen dollee góorgóorlu doon ay taalibe xam fi ngeen di tibbee xam fi ngeen di sottee ndap loo xam ne nag dañ fay rootee te fi ngay sottee du fees fi ngay roote du jeex góorgóorlu rek ba ilaa yow mi diine kon mbokk jullit yi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp lu wax borom mu ni waaw day fal di fal ci lu gaaw Sëriñ Bara mat naa ragal ci xarnu bi day woy ta jànguloon araf moo man daxaar ta du ta suuf moo man arab ta man wolof jomal na mboolem xarnu bi Cheikh Bara wàccoon na fi ngir yërmande ay rakki Cheikh Moustapha ay rakki Cheikh Moustapha ku sopp Cheikh Modou Moustapha borom tay fak bàyyi la ay rakki Cheikh Moustapha Bara doon nekk fi saxal xidaaya